du ma présenté wu candidature ci élection 2024 yi ñu jëm loolu la président Macky Sall wax ci discours à la nation bi nga xam ne doon na ko def donte du wax jooju rek la wax. ñuy fàttali gars yi tamit ni depuis 1960 président bu njëkk di Senghor, après Senghor mu jox Abdou Diouf, après Abdou Diouf Abdoulaye Wade, ba ci Macky Sall mi nga xamante ni moo nekk suñu 4e président depuis 2012 ba 2023. ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall laajaat na 2e mandat mu xamal askan bi ni man ñaari mandat rek laay def après dem sama yoon. waaye nag ñu gis ni ci wàllu politique depuis 2021 ba 2023 lu bëri soppeeku si ba xel yépp jàppoon ni Macky Sall mi dafa bëgg a laajaat réew mi mu waral ay manifestation di am bay bakkan la si rot. waaye tamit am leader politique boo xam ne judd na nga xam ni Macky moom moo ko créé muy Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mi ngi nekkoon impôt et domaine. Macky Sall daat koy radier. Sonko nag dugg ci géewu politique bi ndaw ñi bëgg ko lool. ginnaaw loolu coowal Adji Sarr juddu 2021 ay manifestation am ci ba ay bakkan rot ci ba tey coow loolu fayul am Sonko indi Adji Sarr ba yeneen coow judduwaat si muy diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko ban daan Sonko juróom benni weeri kaso yoo xam ni du ko tëdd. ñu ni déeta waaye tamit ñu attawaat ko moom ak Adji Sarr ñu daat koy seetal ni ko topp wuñ ko viol waaye corruption de la jeunesse lañ koy toppee. ba moo waral Sonko jamono ji ñu wax ak yéen mi ngi nekk résidence surveillée ci këram googu nekk cité kër góor gi. ba tey si discours président Macky Sall ndax président li mu tijjee ci discours bi mooy manifestation yi nga xam ne amoon na Sénégal tudd na si ay forces occultes ak yàq-yàqu yi nga xam ne am na fi muy place jàmbur yi doon dajji ak bis yi nga xam ne doon nañ ko taal. Macky di xamal Sénégalais yi comme niñ ko digloo ñun ñëpp ni tant que moom mu ngi fi dinañ leen rassurer ni Sénégal day nekk Sénégal dañ ko xamee woon ndax moom dafa ñëw Sénégal nekk ci yoon te yoon boobu noonu nag nee na ci lay tegaat Sénégal du bokk waaye dina organiser ay élections yu jaar yoon. waaye tamit xel dina teey ndax ñu bëri comme ñi nga xamante ni tey jii nii opposant lañ rawatina Karim Wade, Khalifa Sall, Ousmane Sonko donte sax Karim ak Khalifa Sall ñoom ñi ngi négocier pour ñu baal leen ba mën a ñëwaat bokk ci élection yi ñu dem assemblée pour voter ko pour ñu libérer leen ñu mën a ñëw bokkaat ci élection yi. waaye problème bi mooy Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni jamono ji lu ko nit bañ xam ni moom mooy chef l'opposition. waaye nag li ñuy wax rek ci politique ku mën sa morom def lu la neex la loolu yàgg na ci Sénégal gis nañ depuis 1960 Senghor bi nga xam ne ñi ngi laaj indépendance ñu jox ñu ko diggante moom ak Valdiodio Ndiaye, Mamadou Dia ginnaaw bi nga xamante ni De Gaulle libéré nañu nga xam ne moment boobu noonu Sénégal jàppoon nañ dinañ am seen indépendance. lan la Senghor def bi mu ñëwee ak pouvoir bi nga xamante ni Valdiodio Ndiaye amoon na ko Mamadou Dia da leen a jël denc leen ci kaso bi ay ati ba ñu fàtte leen fa. loolu nag tey jii la ndaw ñi taxaw ni du fi amee ndax Sonko mi dafa nekk avenir bu nga xamante ni mën naa defar Sénégal ëllëg. ba jamono ji jafe-jafe ji ñu nekk nee nañ Ousmane Sonko bu bokkul élection du am waaye tamit loolu àggagun ci ndax jamono ji ñu wax ak yéen Ousmane Sonko moo ko yoon ba léegi dañuy demlante di dikkalante donte ñu ngi ko def résidence surveillée. waaye ci xalaat da ngay gis ni Macky mi nga xamante ni tey jii ni moom nee na du bokk est-ce que du moom préparé ne ñi nga xamante ni ñoo war a bokk rawatina moom mi nga xamante ni ci PDS la jóge les libéraux. nga xamante ni Abdoulaye Wade moo leen defar. boo xoolee ku nekk yaa ngi xalaat Amadou Ba waaw wala soit surprise boo xamante ni mën naa nekk lépp ci gouvernement bi waaye xel yi li ñu gën a xalaat mooy Karim Meïssa Wade di ñëwaat continuer li nga xamante ni tey jii ne Macky Sall mi ngi ko doon liggéey. waaye tamit xel tamit mu ngi jàpp ni Macky Sall mi est-ce que dina organiser élection yi 2024 ñu bëri ñu ngi koy xalaat mën na ko annuler toogaat 2 ans. doog a mën a organiser waat ay élection loolu tamit ñu bëri ñu ngi koy xalaat. ndax comme ni ma ko waxee rek politique ku ne sa xalaat la ndax ñu bëri jàppoon nañ ne Macky Sall mi dafay defaat 3e mandat waaye 3e mandat bi ba tey ñu bëri nee nañ defu ko. waaye lim ci nar a def tamit mook mu bokk ci rek ñoo yem ndax yaakaar naa ne mooy organiser élection mooy xool ñu ko neex mu bokk. mais laaj bi tamit mooy ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel Macky Sall ndax dina bàyyi Sonko mu bokk wala du bokk wala su bàyyiwul Sonko mu bokk élection dina am wala du am. dafa préparé ki nga xamante ne tey moo ko war a wuutu ndax boo xoolee nee na même bu fi jugee ki ko war a wuutu sax bu ñëwee Sénégal
day nekk Sénégal ga mu doonoon muy Sénégalu jàmm ak salaam. loolu tamit ab laaj la boo xamante ni des koy laaj ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel muy ndax Macky day bàyyi Sonko mu bokk wala du bokk, day indi Karim ak Khalifa bàyyi ñeneen ñu bokk, mais tout sauf Sonko ndax gis nañ li nga xamante ni tey jii nii dèjà ñu ngi ko commencé di gis ndax Sonko jamono jii nii yoon ak moom ba tey seetagu si ndax jamono jii nii ñu ngi si loxo yoon ba léegi nii. donc nag dañ leen bàyyi yéen tamit ngeen joxe seen xalaat si commentaire yi comme li ma leen laaj ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall nee na du bokk ci élection yii di ñëw. loolu nag am ñu mu bett am ñu mu bettul donc gars yi seen réaction te bu ngeen defee seen réaction si commentaire ba pare bu leen fàttee abonné te bu leen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am.